alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada kon ñu dellusiwaat incha allah suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibnu taymiyata rahimahullah fas yéene jël suñu bindu fukkeel ba léegi ñoo ngi ci am si la muy misaal yi nga xam ne borom téere bi indi na ko mu bàyyi ko ci alquran lamboo ay melo ñeel borom bi subhanahu wa taala di dëggal li nga xam ne moom la waxoon ci njëlbeen gi ni wa min al imaani billah al imaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabi wa bima wasafahu bihi rasulu mu ni bokk na ci ngëm yàlla ngëm li nga xam ne moom la melal boppam ci téeréem bi yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam melal ko maanaa ci lu dul ñuy taxarif te moom mooy soppi maanaa yi bari jox ko beneen maanaa boo xam ni du jubluwaay borom bi subhanahu wa taala wala sax dàq sifa yi ci boppam comme ni ko al mu'tazili def bu njëkk bi al ash'ari wal maturidi ñoo koy def bi ci des al mu'tazila ñoom ñooy dàq maanaa yi taatil ko am sax ñuy dàq turi min xulatil jahmiya kon ci bind bi jàll ñoo ngi woon ci sifatul irada al irada muy bëgg ñu waxoon ni ñaari xeet la muy al irada al kawniya al qadariya wal irada al diiniya al sharciya al irada al kawniya al qadariya mooy tolloo ak al machia muy coobare nga xam ne wane ni borom bi subhanahu wa taala amul dara luy xew ci mbindeefa mi amul dara luy xew ci nguuram gi lu may ci coobareem wa ma tashaa'una illa an yashaa rabbul alamin du ngeen soob lu may ni dafa soob ki nga xam ni moom mooy borom mbindeef yi lépp lu xew ci coobareem la xewe amul leen luy xew di xew ci leneen lu coobareem muy wax joo xam ni dafay delloo ñi nga xam ni dañoo jàpp ni mbindeef mi dafa nekk mustaqil ci coobareem fi machiati maanaam ay jëfam nekkul loo xam ni ci coobare borom bi la subhanahu wa taala am nañu jàpp loolu comme alqadariya nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci saxalal mbindeef coobare donte mbindeef am na coobare yàlla defaral ko coobare bind ko ci moom waaye nag coobareem dafa limité wu mbindeefu yàlla la dafay topp coobare yàlla ñoom nag dañoo ëppal ci saxalal ko mbindeef ba dàq coobare yàlla ci coobare mbindeef wuuteeg ñi nga xam ne aljabriya nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci saxalal yàlla coobare googu ba dàq ko ci mbindeef ñoom ñaar ñëpp waxi borom bi subhanahu wa taala wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin dafay delloo seen wax ndax saxalal na mbindeef almachia ci wax gi wa ma tashaa'un saxalal boppam coobare goo xam ni maanaam coobare mbindeef yi daf koy topp te mooy illa an yasha allahu rabbul alamin kon ñaari kuréel yépp dafay yàqu ci benn aaya boobu kon daal coobare borom bi subhanahu wa taala mooy melokaanam bi nga xam ne dara du xew lu may ci loolu lu may ci coobarem googu ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun lu ko soob day nekk moo xam bëgg na ko moo xam bëggu ko lu ko soob du nekk waaye lépp lu xew daal ci coobarem la xewe moo xam ay la moo xam yiw la moo xam ay la moo xam lu neex la moo xam lu naqari la moo xam xewal la moo xam nattu la lépp lu xew ci coobare borom bi subhanahu wa taala lay xewe su bëggee dara nekk rek loolu day nekk ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun wax na ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun mbiram moom su bëggee dara maanaam soob ko day wax ni la nekk rek loolu daal di nekk innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu kun fayakun naka noonu inna mathala isa inda allahi ka mathali adam xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fayakun mithaalum isa fa yàlla comme mithaalum adam daf ko bind ci suuf ni ko nekk mu daal di nekk nee na wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil bashar suñu mbir du lenn maanaam lu ñu bëgg mu nekk du nekk lu may ci benn baat te mooy kun kon bu neen na nekk rek day daal nekk ci ndigalam ni mu ko digale kon lépp lu borom subhanahu wa taala nam mu nekk loolu dafa daal di nekk fa saasa lu mu namul mu nekk du nekk du charte nag ci ni lépp lu mu namul mu nekk rek daf ko bëgg
maanaam diinan gërëm ko déedéet léeg-léeg mu bëgg loo xam ne ci wàllu kawnan maanaam ci dogalam pour mu nekk waaye bëgg ko ci wàllu diine comme ay moy yi nga xam dañuy xew yi nga xam ay moy yàlla la yi nga xam ay kéefër la loolu lépp buy xew ci coobare borom bi subhanahu wa taala lay xewe ci iradatu borom bi subhanahu wa taala lay xewe nekkul loo xam ne borom bi bëgg na ko kawnan maanaam bëgg na ko diinan wa shar'an waaye nag su ko bëggee kawnan wa qadaran dafay daal di nekk beneen xeetu iraada bi mooy al iraada ad diiniya al shar'iyya moom mooy tolloog al mahabba moom nag saa buy xew dafay xew tamit ci coobare borom bi subhanahu wa taala li yàlla bëgg diinan wa shar'an su ko bëggee kawnan wa qadaran dafay nekk su bëggee aji gëm ji gëm maanaam ngëm gi nga xam ne aji gëm gi gëm na ko loola yàlla bëgg na ngëmam googee waaye nag yàlla namm na ko mu soob ko kawnan mu daal di nekk waaye léeg-léeg yàlla bëgg dara ci diine maanaam yuhibbu shay'an diinan wa shar'an loola du tàbbi laa yaqa maanaam du sart ci lépp loo xam ne yàlla dafa ko bëgg ci wàllu diine loolu dafay nekk déedéet yàlla bëgg na ak ngëm ci jaam ñi am nañu gëm am ñu weddi bëgg na ak topp am nañu topp am nañu bañ kon yàlla dana bëgg dara ci diine tànn muy lu mu tànn maanaam gërëm ko bëgg ko santaane ko am ca lu nekk am ca loo xam du nekk waaye li nga xam ne dafa bëgg kawnan dogal ko mu soob ko loolu dafay nekk donte sax nekkul lu mu bëgg ci wàllu diine lu dem ni kéefër yéefër bi nga xam dafa weddi yàlla bëggul ak kéefër waaye nag su ko nammee soob ko loolu dafay nekk maanaam ña nga xam dañoo weddi yàlla ak ña koy moy seen weddi yooyu ak seen moy yooyu ci coobar yàlla nekk maanaam ci iradatullahi kawnan ci la nekk yàlla la soob waaye bu soobutoon yàlla duñ ko man kon al irada ad diiniya mooy tolloog al mahabba borom téere bi sax indi woon ay amsila ci al irada al kawniya waaye mu indi woon tamit ay amsila ci al irada al maanaam ci al mahabba nga xam mooy tolloog al irada ad diiniya lemen ko wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin maandu leen ndax yàlla bëgg na ñi nga xam dañuy maandu wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin rafetal leen ndax yàlla bëgg na ñi rafetal naka noonu inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla bëgg na way ragal yàlla ya inna allaha yuhibbut tawabin bëgg na tuubkat ya wa yuhibbul mutatahirin bëgg na ñi nga xam ni dañuy baril ak laab ci biir ak ci biti li nga xam ne moom la ci toftal muy beneen melokaan di melokaanu yërmande ak almaghfira ba léegi mu bokk ci melokaan yi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala saxalal na ko boppam ci alquran ci ay béréb yu wuute mu yey ci képp koo xam ni julit nga saxalal ko loolu mu saxalal boppam ndax kat moom moo gën a xam boppam nee na antum a'lam amillah moo gën a dëggu it ci wax kat yi te kon moo xibaar wax li gën a xam tamit gën a mën a dàqal leeral ñëpp kon du jëfandikoo mukk baat di wax ak nit ñi ci làkk bi ñu dégg di jëfandikoo ay baat yoo xam du tekki dëgg-dëgg li nga xam ne moom la jubloo leeral kon da nga xam ni baat yi mu indi la muy tegtale rek mooy la ñu xamoon ci làkku arab bi nga xam ne moom la ñëw di wax ak jaam ñi di leen ci leer li nga xam ne si ni moom mooy tax ñu xam ba duñu réer inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun ñoo ko wàcce mu nekk qur'an ci làkku arab ngir ngeen mën ko xelu kon naka lees koy wàccee ci ay baat yu ñu xame woon ay maana ñu jublu te yeneen maana yu bokk te ñu ko xame woon loolu day mel ni kon dafay bëgg a maanaam réeral wala won jaam ñi wax ak teeg ñoom ci lu ñu xamut te yàlla neen yubayyinu lakum an tadillu kon daal lépp lu sax dañ koy saxalal borom bi subhanahu wa taala ci na mu yeey ci moom gëm ni laysa kamislihi shay'un dara melu ni ko moom waaye loolu tekkiwut ni duñ ko saxalal ab melokaan bu ñu saxalal mbindeef axakay dañ koy saxalal te gëm ni nag yemale wu ci ak mbindeef ba ndax bokk ay tur taxut bokk dëgg-dëgg
mbir yi loolu ci mbindeef seen bopp sax dañuy bokkale ay tur ci ay mbir di wuute ca dëgg-dëgg xam nañ ni mbindeef yi boo xam rek ci seen wuute am na bopp waaye seen bopp yooyu duñ bokk mbindeef boo gis ci bari ñuy dox am nañ tànk waaye xam nañ ni tànk yi bokkut naka noonu soo ko toppee da ngay daal di gis ni mbindeef seen bopp dañuy bokkale ay tur ci ay melokaan waaye nag xaqaa'iq ya da ngay gis ni dafay wute su loolu ma ne am ci mbindeef nag fa min baabi awla bayna alxaaliq wal maxluq maanaam diggante mbindeef gi ak ki nga xam ne moo ko bind diggante aji bind ji ak ki nga xam ne moom la bind kon li seex bi indi mu ne wax xawlihi bismillahi rahmaani rahim muy toftalo rek ci li jiitu woon mu waxoon ni waxat jamaa fi ma wasaf bi nafsu bayna nafi wal isbaat bokk na ci li borom bi subhanahu wa taala melale boppam mooy dàq ak saxal am nay melokaan yoo xam daf ko dàq ci boppam am yoo xam daf ko saxalal boppam yooyu yëpp ñu jotoon joxe leer ci bind yi njëkk yi mooy dàq gu ñu détaillé dàq goo xam dañ ko tënk wala saxal gu ñu détaillé wala gu ñu tënk wante li dafay topp rek ci lim njëkkoon tudd mu wax daxala fi hasil jumla daal di tudd li nga xam mooy suratul ixlaas teg ci li nga xam ayatul kursi ca loolu nag mu tàmbali di ci tegaat yeneen aaya kon lii ca lay toftaloo mooy wax xawlihi maanaam bokk ci loolee wax yi waxam bi subhanahu wa taala bismillahi rahmaani rahim di loo xam ne làmboo dafa làmboo ñaari turi borom bi subhanahu wa taala muy arrahman ak arrahim benn bu ci nekk làmboo melokaanu rahma arrahman day wane ni borom bi subhanahu wa taala dafa melowoo yërmande ci jëmmam maanaam arrahmatu laazimatun li shaati dafa taqoog jëmmam ji melokaanu jëmmam la arrahim dafay wane ni borom bi subhanahu wa taala dafa taqoo dafa melowoo melokaanu yërmande maanaam dafay def yërmande dafay yërëm arrahim dafay tegtale maanaam àggale gi muy àggale moom borom bi subhanahu wa taala yërmandeem ci ay jaamam muy rahmatul fi'ali kon day wane ni arrahman day wane ni daal bokk na ci melokaanam arrahma zaatan arrahim day wane ni bokk na ci melokaanam rahma fi'alan maanaam ci jëfam aji am ku am yërmande la ci jëmmam waaye ku am yërmande la ci ay jëfam kon arrahman arrahim min asmaa ilahi husna dañoo bokk ci tur yi yàlla yi nga xam ni ñooy turam yu rafet yu mat yi turam yëpp nekk sax tur yu rafet ay benn bu ci nekk làmboo melokaanu rahma comme niñ ko leerale borom subhanahu wa taala wax na ne wa rabbukal xafuru dur rahma kon arrahma dafa ñëw ci alquran léeg-léeg mu nekk sax ci ay asma comme arrahman arrahim léeg-léeg mu nekk sax sifa boo xam ne mustaqil la comme waxi borom subhanahu wa taala wa rabbukal xafuru dur rahma waaye léeg-léeg mu ñëw nekk ci fi'l lu demee ni ki waxi borom subhanahu wa taala yarhamu man yasha wa ilayhi tuqlabun kon mu ni bismillahi rahmaani rahim mu teg ci ne rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma lii di loo xam ni ak ñaan la gu malaayika yi doon ñaan wala tawassul guñ doon tawassul ngir ñaan guñ doon ñaan ñeel ñi nga xam ne ñooy tuubkat yi comme ni mu ñëwee borom subhanahu wa taala wax ne alladina yaxmiluna alxars muy ay malaayika yi nga xam ne ñooy yenu xaras ak ña ko wër alladina yaxmiluna alxars ñi nga xam ne dañoo yenu xaras wa man xawlu ak ñi ko wër mu ni yusabbihuna bi xamdi rabbim dañuy sàbbaal seen borom maanaam di wax ay melokaanam yu kawe ay matam waaye di ko seetal ci lépp loo xam ne ak manki la nee na wa yastaxfiruuna lillazina amanu ñuy jéggulu ñi gëm di wax na rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma yow suñu borom yaatu nga maanaam kulla shay'in rahmatan wa ilma yaatu nga ci kulla shay'in ci mépp mbir rahmatan wa ilma maanaam ci sa yërmande ak sa xam-xam maanaam wasi'at rahmatuka kulla
wasiat rahmatuka wa ilmuka kulla shay kon li doon wax ni wa rahmati wasiat kulla shay wa rabbana wasiata kulla shayin rahmatan wa ilma kon muy wane ni borom bi subhanahu wa taala yërmandeem dañ na kàpp ay jaamam naka noonu xam-xamam maanaam yërmande borom bi subhanahu wa taala ñëpp xëj nañ ci maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baq kenn ku ci nekk mën na laa jox lang ca yeyoo te du jeex naka noonu xam-xamam moom it dañ na kàpp ay mbindeefam nga xam ne xam-xam dëkk gi mu dëkk fii lu munaasib la ndax yërmandeem mën naa daj su xam-xamam manqué amaana dana am ku yeeyo ci yërmande ji du mën a àgg ca moom kon nag xam na lépp xam ay mbindeefam leen lu ci nekk li nga yeeyo ci yërmande dana ko àggale ci yow ci xam-xamam boobu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman fii tamit ar rahma daf fee nekk mustaqil la maanaam nekkut ci tur nekkut ci ism waaye dafa nekk mustaqil yooyu yëpp kon ñëw na ñeel borom bi subhanahu wa taala ci melokaanu rahma sifatun melokaan boo xam dafa nekk daaxilal asma ci biir tur yi wala sax sifa boo xam ne daaxilal af'al comme yarham wala sifa boo xam ne mustaqila comme rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma wala boog wa rahmati wasi'at kulla shay'in wa rabbuka al-ghafuru dhu rahma kon borom bi subhanahu wa taala yërmandeem daj na kàpp ñëpp xaj nañ ci wa rahmati wasi'at kulla shay borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci xadis xudsi ni nit ñëpp ak jinne yëpp ñu njëkk ñaa ñu mujj ñi buñ dajewoon ci benn béréb kenn ku ne laaj la mu bëgg a laaj borom bi jox ku ne la mu laaj du wàññi dara ca la nga xam ne moo nekk fa moom lu mel ni ki soo jëloon puusa dugal ko ci géej sëpp ko ci géej génne ko lay tax ci puusa bi dafa mel ni ki moom mooy wàññeeku ci li nga xam ne si moom la yor kon yërmandeem daj na kàpp yi nga xam ne si ñooy jaama mat na leen sëkk maanaam ñëpp xaj na ci te du jeexal maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baq kon daal wax gi ma wax ni rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma kon daf ci saxalal borom bi subhanahu wa taala daf ci saxalal boppam melokaanu yërmande kon muy wax joo xam ne malaayika yi ñoo ko waxoon di tawasul ci wax ji ngir ñaanal tuubkat yi rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim jéggalal ñi nga xam ne tuub nañ topp saw yoon fegal leen li nga xam ne mbugalum jahannam di sawara mu teg ci ne wa rahmati wasi'at kulla shay ba tey kon cheikh bi indiwaat beneen wax ci alquran mu làmboo melokaanu yërmande ahlu sunna di ko saxalal borom bi subhanahu wa taala comme ni mu ko saxale boppam waaye comme ni mu yeey ci moom xam ni moom mi def yëmuñu seen melokaan duñu yam donte mën nañoo bokk cosaan muy tur bi waaye xaqiqa ba moom mënuñu ko bokk ndax borom bi subhanahu wa taala ku mat la mbindeef nag ku manqué la kon nag danga ko koy saxalal ala ma yaliqu bi jalaali comme ni mu yeey ci moom ndax moon laysa kamithlihi shay'un nga dégg ci ni kon amul lenn lu nuroog moom ci ay melokaan ci dëgg-dëgg ba donte man ngeen a bokk cosaan bi te mooy asl bi rabbana wasi'ta kulla shay'in wala boog wa rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande daj na kàpp mépp mbir maanaam ñëpp xaj nañ ci sama yërmande ñëpp xaj na ci fii mi ngi wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa aktubuha lillazina yattaqun wa yutuna zaka wallazina bi ayatina yu'minun ba aaya ba jeex kon fii rahma xaasa la rahma am na ci rahma boo xam ne àmba la ñëpp ci am ci boo xam ne xaasa la dafa am ñu ko jagoo loo tax Ibrahima alayhi salaam bi nga xamee ni mi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala daal di ñaanale ay sëtam wa min duriyati yàlla ni laa yanaalu hadiya zalimin tooñkat yi duñu am sama kóllëre du ma leen defal ak imaama du ma leen defal ak njiit
muy ñaanaat nag sam wanteeg loola daal ni warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil axir muy dëkk boobu di albaladul xaraam mu ni na nga wërsëgal aw ñoñom ci ay meññet maanaam ña nga xam ñoo ci gëm yàlla ak alaxira yàlla ni ko foofu moom ni ko nag wa man kafara fa umatihu xalilan ak ki weddi it dinaa ko xéewal lu néew tuma altarruhu ila adabi naar ginnaaw bi ma jeñ ko nag yóbbu ko tàbbal ko fi nga xam ne mooy sawar nga xam ne kon yéefar yi fii tamit ñoom borom bi subhanahu wa taala dana leen defal fii ci àdduna seet leen ci yërmandeem jooju fii seenu cër ci àdduna bi loo tax muy wax moom borom bi subhanahu wa taala nga xam ni sax léeg-léega yéefar yi da leen di jox loo xam ne day mel ni jey du jox sax jullit ñu lim toll loo tax mu doon wax ni ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر برحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين mu ni budul woon ak bañ nit ñi nekk benn xeet kon ñu defal ñi nga xam dañoo weddi ki nga xam mooy arrahman di seen borom suqufan min maanaam defal leen ci seen kër ya suqufan min fidda maanaam ñu defal ko fidda li nga xam mooy seen suquf ya muy plafond ya ñu def ko fidda wa ma'aarij alayhaa son ay yéegkaay yu kawe ñu ci yéeg wa zuxrufan defal leen fa lépp loo xam ne xeetu rafetal la mun wa in kullu dalika lama mataacu alxayaati dunia wal axiratu inda rabbika lilmuttaqin mun loolu lépp nag du leen lu may xewali àdduna poñetu àdduna mu ne alaxira fa sa borom moom ñeel na ñi nga xam ne ñooy way ragal yàlla ya kon dëgg-dëgg wax gi wax ni wa rahmati wasiat kulla shayin waaye mu ni fa sa aktubuha lillazina yattaqoon kon da ngay daal di xam ni kon rahma jooju mooy arrahma addiniya te mooy alxidaaya fi dunia wal fawsu fi l axira bil jannati loolu mooy yërmande ji nga xam daf koy bindal jagleel ko ñi nga xam ñoo ko ragal bu dee mbiru yërmande àdduna alali àdduna yooyu moom sax na ni dana ci defal ñi nga xam ay yéefar la mën nañ leen saa defal sax lu raw la muy defal julli ñu comme aaya bu nga xam ne mën nañ jàng kon loolu jullit bi war na cee jàngee gën a fonkaat diinam gën ko jàpp xam ni dëgg-dëgg loolu mooy yërmande xam ni dëgg-dëgg loolu mooy xewal wal axiratu inda rabbika lil muttaqin kon wa rahmati sama yërmande wasiat daj na kulla shay'in mépp mbir mat na sëkk ñëpp xaj nañ ci mu wax ni kataba bind na rabbukum seen borom ala nafsihi rahma ala nafsi ci boppam arrahma li nga xam ne moom mooy yërmande maanaam dogal na ci boppam arrahma yërmande yooyu yëpp di saxalal borom subhanahu wa taala melokaanu yërmande maanaam arrahma xaqiqiya arrahmatun maanaam rahmatun xaqiqiya muy yërmande dëggantaan boo xam ne borom subhanahu wa taala am na ko waaye ñu xam ni yëmut ak mbindeef yërmande maanaam mbindeef day am yërmande bu méngoog moom borom bi subhanahu wa taala am yërmande bu méngoog moom naka noonu tamit melokaanam yépp loolu lañ ci wax ni nga xamee ni moom borom bi subhanahu wa taala di aji bind ji noonu la wuuteeg ki mu bind ay melokaanam noonu la ñu wuuteeg melokaani mbindeef yi donte tur yi moom benn la kon kataba rabbukum ala nafsi rahma mu ni wa huwa alxafuru rahim alxafuru ismun min asmaa ilahi husna lamboo melokaan almaxfira wal xufraan muy njëggal arrahim timit mu nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim moom it di tur ci turu borom bi subhanahu wa taala lamboo melokaanu rahma bi nga xam ne moo aju ci li ñuy yërëm mooy rahmatul fi'ali mu ni fallahu yàlla xayrun xaafidan wa huwa arhamu rahimin muy wax joo xam ne daawud wala boog yaqub alayhi salaam moom moo ko waxoon bi nga xamee ne ay doomam sàkku nañ ci moom mu bàyyi leen ak mbokkam ñu ànd
ñuy kolerante moom pour sàmm ko mu ni leen fa allah yàlla xayrun xaafidan maanaam mooy ki gën cib sàmm moo leen dàq sàmm maanaam moom laa koy dénk yéen kay def leen war rek bu leen gàttañ lu waaye sàmm dëgg-dëgg yàlla la daal di nag waxu moom arhamur rahimin mooy ki nga xam ni moo gën a yërëm ci yërëmkat yi mooy ki dàq yërëm ci yërëmkat yi mooy ki raw yërmande ci yërëmkat yi kon waxu arhamur rahimin baatu arhamu kon ñëw na ci saxalal borom bi subhanahu wa taala yërmande joo xam ne moo féete kaw mbooleem yërmande yi waxu arhamur rahimin wax gi nga xam ne moom la wax bismillahi rahmaani rahim achi al-Fawzan yu mu koy leeral xam leen nekk na ci saxalal borom bi subhanahu wa taala melokaanu yërmande wane ni melokaan la ci ay melokaanam comme ni mu dikkee ci ay yi nga xam ne moo ñëw ci ginnaawam mu ne al imam ibnul qayyim wax na ni arrahman daalun ala sifati al qaima bihi subhanahu day tegtale maanaam melokaan bi nga xam ni dafa taqoog borom bi subhanahu wa taala mu yërmande wane ni kon yërmande melokaan bu taqoog borom bi subhanahu wa taala maanaam ci melokaan yi jëmmam la bokk ci melokaan yi jëmmam la bokk dafa am ci melokaan yi loo xam dafay nekk sifatun zaatiya wa sifatun fi'liya arrahma kon sifatun zaatiya lillahi wa sifatun fi'liya lahu maanaam borom bi subhanahu wa taala dafa melowoo yërmande zaatan ci jëmmam muy wane ni kon melokaan sifatun azaliya maanaam muy wane ni sifatun azaliya bal melokaan yi borom bi subhanahu wa taala yëpp azaliya donte bu dee sifatu fi'l dañuy wax ni maanaam cosaan bi moom azaliya donte maanaam ahadi man nay bees ak a beesaat loo tax dañuy wax ne qadimatu nawi xaadisatul ahad maanaam xeet bi moom musu tàqoog borom bi subhanahu wa taala ñu la am na jamono joo xam ni borom bi subhanahu wa taala melowul woon melokaan sàngam déedéet mbooleem ay melokaanam dañ ko koy saxal azalan wa abadan am na ci loo xam nag muy sifatul afaal sifatul fi'ali moom yatajaddat day am ak amaat maanaam ahadi mooy am ak amaat waaye nawi bi moom dañ ko koy saxal azalan nekkul lu bees lu sosu ci moom ndax loolu kon day wan ni day nekk mbindeef lu sosu day nekk mbindeef waaye xeet bi moom dañuy wàññi koy saxalal azalan kon arrahma sifatun lillahi subhanahu wa taala nekk melokaanu jëmm waaye nekk melokaanu jëf mu tekkee ni warrahim daalun ala taxalluqiha bil marhum waxu ibnul qayyim lay nettali mu ne rahim dafay tegtale aju gu yërmande ji aju ci almarhum muy ki ñu yërëm maanaam di àggal yërmandeem ci ay jaamam yarhamu man yasha wa ilayhi tuqlabun kama qaala taala wa kaana bil muminina rahima comme ni ko yàlla waxee ni wa kaana nekk na bil mumini ci way gëm yi rahiman di aji yërëm mooy arrahma al mutlaqa fi dunia wa fi l axira yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa boyal yërmandeem ñeel ay way gëm yi fii ci àdduna te mooy mu defal leen alhidaaya jaar leen ci yoonu njub bi ñu di ko jaamu defal leen gëm wante àllaxira tamit mu defal leen nga xam alfawz moo di jaxe bu fekkente ni ñeneen ñi la comme niñ ko waxee bu dee xewali àdduna yërmande àdduna yeey am na ci luñ ci am muy poñetu àdduna comme niñ ko tuddee wala an yakuna naas ummatan waahida la ja'alna liman yakfur bi rahman ba aay ba jeex waaye bu dee xewalu àdduna bu dee xewalu diinam amuñu ko bu dee xewalu àdduna ñëpp ci am loolu tax yàlla ne inna allaha nag yàlla binnaasi la raufun rahim yàlla kat binnaas ci nit ñi la raufun ku ñeewant la rahimun ku leen yërëm la kon yërmande jooju moom amma ñëpp ci am waaye am na yërmande joo xam ne xaasa lil muminina fi dunia fi l axira alhidaaya lil muminina xaasa fi dunia wa fi l axira ñeel na leen fa tamit li nga xam mooy texe ca aljanna mu daal ci teg ni walam yeji xat rahmanun bihim maanaam rahmaan ñëwut mukk ànd ak bihim wala bil muminin wala lu ko nuru nekk loo xam ni maanaam mutaaddi déedéet saa bu ñëwee rek dafay nekk laazim wuuteeg rahim nga xam nee na wa kaana bil muminina rahima
inna allaha binnaasi la raufu rahim ak yu ñu demee. kon rahim day wane ni sifatu fi'l la boo xam ni fi'lun mutaaddi di wane kon yërmande borom bi subhanahu wa taala tataadda ila xalqihi dafay àgg ci ñi nga xam ne seen ñoom ñooy ay jaamam. bu dee rahman nag sifatu arrahma azatiya. Cheikh Al Fawzan mu ni kon lii tax daal kon ñu indi ayaat yi mooy saxal maanaam melokaanu borom bi subhanahu wa taala wala meloo gu borom bi subhanahu wa taala meloo ci yërmande ak li nga xam mooy njëggal ci ni mu yeey ci moom comme mbooleem melokaanam yi nag dafay tegtale it nag ak delloo ak yàq ñi nga xam mooy waxu aljahmi ak almu'tazila ak ñi ni mel ñi nga xam ne dañuy dàq ci borom bi subhanahu wa taala meloo arrahma wal maghfira ngir di ko dawee tashbih mën a jàpp nañ ni suñ ko saxalee lool dañ koy nuróoleeg mbindeef yi ñu teg ko rek ci seenu defe ngir ni kat mbindeef moom it day melokaanu yërmande ñu jàpp ni kon suñ ko saxalee borom bi subhanahu wa taala dañ koy nuróoleeg mbindeef ñenn ñi daal di koy ta'wil wax ni rek majaas la kenn jublu ci xaqiqa maanaam bañ a saxalal borom bi subhanahu wa taala melokaan yooyu. kon daal li yey mooy jaam bi saxalal ko borom bi subhanahu wa taala gëm ni nag laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir dara melu ni ku moom melokaan yi nga ko saxalal nga saxalal ko ci ni mu yey ci moom. borom téere bi teg ci ni li nga xam ne ay melokaan yoo xam ne dafa ñëw tamit borom bi subhanahu wa taala saxalal ko boppam mu nekk ci téereem bi mu bokk ci li nga xam mooy ridallah moom mooy ngërëmal yàlla naka noonu ghadabihi meram naka noonu saxatihi wala soxtihi am sànjam muy xeetu mer wa karahiyati ak lum bañ muy contraire mahabba loolu lépp bokk ci melokaani borom bi subhanahu wa taala ak yeneen xeeti mer lu demee ni ki al asaf lu demee ni ki al maqt. mu ni wa xawlihi radiyallahu anhu wa radu anhu kon aaya bi dafay saxal borom bi subhanahu wa taala rida di wane ni kon bokk na ci melokaanam mooy yarda dafay gërëm kon li melokaanu jëf la radiyallahu anhum yàlla gërëm na leen wa radu anhu ñoom it ñu gërëm ko. mu teg ci ne wa xawlihi wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima ku rey ab julit te tey ko ak fayam jahannama lay doon xaalidan fiha dafay sax maana dafay yàgg wa gadiba allahu alayhi yàlla dana ko mere yàlla daf koy mere wa laanahu mu rëbb ko wa aadda lahu mu waajalal ko azaban mbugal aziman mu màgg. kon melokaan bi nga xam ne moom la bëgg a tegtale wane ni ci melokaani borom bi la subhanahu wa taala doonte nekkul melokaan boo xam dafay taqoog moom ci waaye melokaanu jëf la day am rek ngir ay sababam abi mu am bokk na ci alxadab mooy mer dañ koy saxalal yàlla ci ni mu yeey ci moom waaye gëm nag laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir munu nekk am meram di mel comme merum mbindeef yi kon mbindeef dañ koy saxalal mer mu méngoog moom saxalal borom bi subhanahu wa taala mer mu méngoog moom te xam ni nag moom moo xam naka la ñun xamuñu ko waaye dañ lañ xam ni na mu yeey ci moom na mu nekkee borom bi subhanahu wa taala melowoo ay melokaanam am dayo boppam loole tamit melokaan yi noonu rek lañuy toll nañ koy maanaam fañ koy teg ci jëmmam ak màggaayam ay melokaan tamit dañ koy méngaleeg loola mbindeef yi ñu méngaleeg seeni melokaan doon te ñoo bokk tur yi ñu bañ leen yamale ñu wax ni kon laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir bokk na ci yooyu nga xam ne saxal na borom bi subhanahu wa taala ay melokaan wa xawli dalika bi annahum ittaba'u ma asxata allah wa karihu ridwana muy wax ci malaayika yi nga xam ne ñoom ñooy faat ñenn ci ñi nga xam ni dañoo wàcc yoon wi leen yàlla teg min fa kayfa ida tawafathum almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum naka moo bu leen malaayika di faat di dóor seen kanam yi ak seen ginaaw yi mu ni dalika bi annahum ittaba'u ma asxata allah wa karihu ridwana mu ni tax moo di ñoom dañoo topp la nga xam day meraloo yàlla nee na ñu bañ li nga xam ne mooy ngërëmal yàlla maanaam dañuy topp luy waral merum yàlla maanaam
bañ li nga xam nag day waral ngërëmul yàlla loo tax kon malaayika yi bañ leen di rey di leen faat ñu leen di faat du métti di leen dóor kon fii saxalal na li nga xam mooy as-suxtu lillah wala boog as-saxat ma asxat la pour wane ni kon des na ko merloo wa karihu ridwaan ñu sib li nga xam mooy ridwaan muy ngërëm pour wane ni kon yàlla am na ngërëm ridwaan muy li jiitu woon léegi radiyallahu anhu kon bokk na ci melokaani borom subhanahu wa taala yi nga xam ne ay jëf la mooy rida naka noonu al ghadab naka noonu as-saxt man iltamasa rida nnaas bi saxati la saxita allahu alayhi wa asxata alayhi naas mu ni wa xawlihi falamma asafuuna intaqamna minhum asafuuna maana axdabuuna min al asaf loolu tamit kon di xeetu mer yàlla wane ni kon def na ko def moom mu nekk koo xam ya asaf day mer kon loolu saxal gu mu saxal bopp melokaan bi mu bokk ci sifaatu fi'alihi mooy melokaan yi jëfam moom it dañ ko koy saxalal ci ni mu yeeye ci moom jàpp ni nekk gu muy nekk asif du ci yam ak mi def ndax dañ ko koy saxalal ni mu yeeye ci moom rek saxalal mi def lii ni mu yeeye ci moom maanaam ni ko mi def di yéegee duñ jàpp ni noonu lay mel ci borom bi subhanahu wa taala déedéet laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir waaye nag comme saxalal na ko boppam te moom alam moo gën a xam boppam dañ koy saxalal moo gën a dëggut ci ay waxam du wax mukk loo xam ne nekkut mu ni kon falamma asafuuna bañ ñu merloo intaqamna minhum fayontu nañu ak ñoom maanaam mbugal nañu leen maanaam def leen la nga xam ne si moom lañ def lañu def teg nañ leen lu ko fay mu teg ci ne walakin kariha allahu inbi'aasahum fa sabbatahum mu ni yàlla dafa maanaam nammu walakin waaye kariha bañ na allahu yàlla inbi'aasahum maanaam seenu jóg di ànd ak julit ñi kariha bañ na allah inbi'aasahum seenu jóg di ànd ak julit ñi maanaam daf ko bañ ngir ni ki ñoom xam na ni seenu jóg nekkul lu baax nekkul lu am yiw ma nga ca fa sabbatahum nee na mu saxal leen maanaam dëgër leen téye leen mel ni ku leen tënk tere ñu dem waaye nag tere leen tere goo xam ne tere kaw nan nekkut sharhan ndax moom dafa digle ñu génn moo digle ñu génn xeex ak ñi nga xam si moom mooy noonu waaye bu ma xamee ni ñoom ay maanaam ñu gëmut lañ ay naafeq lañ borom bi subhanahu wa taala xam ne bu ñu àndee ak jullit ñi dañ leen di gàllankoor mu tàyyeeloo leen maanaam mu toogloo leen kaw nan donte dafa digle loola sharhan donte dafa bëgg loola digle ko diinan waaye daf leen a toogloo maanaam kaw nan wax xadaran ci dogalam la leen maanaam ñàkk a defale tawfiq def ci seeni xol ñu bañ a dem donte loolee dem gi ci bopp daf koo digle bëggu kon baatu kariha allah day wan ni kon yàlla yakrah muy safaanu yuhibbu yàlla yuhibbu ñu koy saxalal mahabba ni mu yey ci moom di ko saxalal li nga xam alkarahiya mooy sibel ak bañeel kon day bañ ni muy bëggee noonu lay bañee waaye nag bëggam ak bañam dañ ko koy saxalal ni mu yey ci moom gëm ni yemulewu ko bëggam yemut ak bëggum mi def waaye bañam tamit yemut ak bañum mi def mu ni wa xawlihi kabura maqtan indallah an taqulu ma la tafal kabura rëy na maqtan mer indallah fi yàlla an taqulu ngeen di wax ma la tafalun loo xam ne si duñ ko def kon lii tamit day saxalal borom bi subhanahu wa taala maanaam sifatul maqt di wane ni kon bokk na ci ay melokaanam al maqt muy mer moo xam ne si nii mu tar la kon lii ci melokaani borom bi subhanahu wa taala la bokk muy ayaat yi mu indi kon mu bokk ci al ghadab muy mer wa rida ak ngërëm wal laana ak li nga xam si mooy rëbb wal intiqaam ak fayek wal karahiyatu ak li nga xam mooy sibeel muy bañ dara wal asaf muy mer wal maqt ak mer moom mu tar yëpp ay melokaan la yoo xam ni ci melokaani jëf la di wane ni borom subhanahu wa taala daf koy def saa yu ko soobee ak nu mu ko soobee ahlu sunna di saxal loolu comme ni ko borom bi subhanahu wa taala saxale comme ni mu yee ci moom lii Cheikh Al Fawzan indi na ko ci jeexantalu ayaat yooyu kon mën nañoo taxaw fi incha allah ba beneen dars wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin